wax ci Cheikh Thioro Cheikh Bara Ousmane Sonko. balaa ñoo wax ci Cheikh Diomaye beneen bi mooy l'affaire de l'affaire Azer. l'affaire des 91 milliards te ñu jox woon 37 milliards AOPO Espagne. ak AOPO Sénégal il y a un certain Sénégalais qui s'appelle Sely Kane moom AOPO Sénégal. na nga wax Cheikh Thioro Mbacké. bu taxawatee fu muy waxee Diomaye wala di critiquer Diomaye na ne Sely Kane boobu ki moom AOPO Sénégal nit ku baax la dama ko ñaan pour mu waxal ma lool rek. d'accord. non donc loolu dafa ne ku la defal lu baax soo ko waxul bul lim ay noonam na la ci boole. dëgg la. loolu laa leen di may ñoom ñaar ñooñu. waaw kay. garabu nag dinaa dellu si ci moom pour ne ko man du ma nawle du ma moromam man Bougar man Ousmane Sonko mooy sama nawle. xale bu la tooñee dañ koy dégg nokku baayam. ok. il y a même le jeune là il y a un jeune chroniqueur là qui s'appelle Caporal xawma. waaw. dafa nekk ci télé di ma fenal rek di wax ci man rek day wax ci man waxuma ko dara baayam. waaw. baayam dafa àndoon ak Aïda Mbodj di ma xas. waaw. baayam dafa àndoon ak Aïda Mbodj di ma xas man ma jàkkaarloog baayam damaa fexe ba baayam ñëw ci groupe nga xam ne mooy groupe coalition Diomaye bu bees muy Maaw Fall. waaw. moo tax bi muy wax dama ne ko du ma sa moromu baay laa du ma la laal damay dem fexe sa baay bi nekkoon ak Aïda Mbodj di ma xas ma xëcc ko ba mu ñëwaat dugg ci groupe Mimi bi ci coalition Diomaye bees bi te du ŋaan du ma xas ñëw ma xas wala. bon lii benn extrait la ci waaye extrait bi moo jur coow li caddo bi. de bett kenn c'est di Bougareer yi léegi Azoura Fall la ñuy téye aéroport téye ko mu génn réew mi Pape Sané wax ci dossier wu Casamance ak li ci ajo ak ci Ousmane Sonko ñu àtte ko ba fi ne nii bu demoon maire yi du kii parce que dañ ko amende 250 000 amende laa wax nag waxuma dommages et intérêts bàyyi waa ji maanaam fii lu fi yàqu Basiro loolu mooy dëgg réew mi lu fi yàqu Basiro na tee lii yam lii bon li mu wax nag bon am na ci loo xam ne pour man dañ ko miinatut suñu kàddu la mu noq nangam donte ne déggoon nañ fi ñuus ak yooyu mais li mu wax moo gën a garaaw fuuf li mu waxoon yëpp giñ ko Ousmane moo gën a garaaw kii dara du ko ci fekk bu Pape Sané amee sursis sax mën naa ne pour moom moo tax wala dara loolu mooy li nga xam ne moo am mais yëpp dafa am lu muy symboliser quoi mooy joojo gëlaw gële dafa am lu muy représenter muy ànd làq sàcc ànd denc sàcc ànd làq koo xam ne nii offense maanaam atteinte à la sûreté de l'État wala nangam yooyu yëpp moom lañ fay làq foofu loo fa def mooy jig na la fi seen gàllaaj toje nag mooy bi Ousmane xamee ne moom la ñuy wut Youssou Ndour nee na nit ku lay wut jéem jotu la day xool fi la gën a jege mu jaare fa ngir yàqal la bon ñiy yàqal Ousmane Sonko nag réussir nañ ko que ça soit muy loxo bitim réew wala feneen ak feneen parce que fi ñu jaar mooy kim jàppoon ne moo ko gën a jege kim bëgg ba nga xam ne même sax ànd ak lim ko tooñ lim ñu nar a anéantir yëpp bi gars yi dee jóg di wax ak moom ci teggi naa da ngay gis ku wax ak moom que ça soit muy Saa Wolof wala muy seexaan ñu lay woo non nangam na man président de la République du ma ko manqué respect parce que day mel ni sama baay laa ko def sama baay su defee lu dul yoon dama koy wax dama naan ko li nga def du dëgg jaaduwut mais bu ma ko saaga wala ma manqué ko sama bopp laa ko def moo tax du ma ko def dama koy wax nangam na man dafa am kàddu yoo xam ne ni ci gaa yi mel la noq la ñuus la loolu garaawalu ma ko comme ni ko gaa yi garaawale mais li gën a garaaw ci man mooy kàddu yi mu jël teg ko ci kaw nangam beneen bi mu am ko mu tudd Seydou Kane xam nga daa am ñoo xam ne bi régime bi ñëwee bëggoon nañoo buro am na lu mu wax lu xaw a jege mbir quoi mais gars yi ko doon def mujj nañ ci génn parce que xam nañ du dem gis bu Ousmane taxawee la wit naan buñ ko waxee waxu xaalis day tiit moytu leen xaalis xam na li muy wax yaa ngi wax Seydou Kane mais am na keneen koo xam ne ki ci beti bi nag nga xam ne fëgg na buntu Ousmane ba sonn comme bukki la bant bënn bëtam léegi muy sponsorisé joojo gëlaw loolu mooy dëgg maanaam wax ji mooy xaalis bi ñuy wax wala nangam ak nangam yor nay nangamam lu ne def na ko jël jigéen ji mu jox muy séddale daan ci martyr yi xam nga boo bëggee jaboot
boo bëggee ci cere jaboot da ngay neexal kii ya fekk waa ji moom comme li Jomaay wax rek mooy projet bi xoolu ci mag war a rak wala frère de parti jaamu yàlla la ko def te lépp lu muy xool da koy natte est-ce que li mu waxoon nangam ak nangam jéem ngaa jaar ci martyr yi wala nangam ak nangam ak yooyu yëpp sottiwul léegi nag mu songu waa joojo gëlaw waxin la soxna jooja nga baal ma waxin la baal ma waxee ko noonu wala agent Senelec bi kii leen di leen financé yëg nga ni ñi ngi dem ay ciise kay moo rek ak yenn dëkk àll yi naan dañuy joxe ay financement jéegi nga gis benn journaliste bu fi yor fii sàccum carte d'identité wax naa nit ñi ne nañ taxaw man jamonoy Macky Sall loolu seedi Macky Sall am na sama benn jigéen boo xam ne nii mbenn mbay la tudd njigaleen la dëkk daa raxmaan ci financement yu mel noonu jamonoy Macky Sall ci lañ ko injecté yóbbu ko ci benn village ca Diourbel maanaam ci département Diourbel lañ ko sànni ku nekk département Mbacké ñu sànni ji la département Diourbel jour élection daf ma wax ne ma dimbale ma ngir nangam pour passe pour dem nangam xamul sax village ba mu nekk. nañu bàyyi nañu téye seen carte d'identité yi nañ xam ne réew mi day neex même sax ak même reñ bi sax mi ngi day neex day gën a soppiku parce que waa ji bu bëggee yàq réew mi duñ ko seetaan te am nañ ku mat waay kooku ni muy sàmmee li ko wër xam nga taxaw na ne waa Pastef bu fi sàcc dem kaso loolu mooy wax ji xam nga fii moo waajooju di beti am na ci ay député yu ñuy jege wala ay nit yoo xam ne jàppoon nañ mën nañ ci def parce que xaalis dafa neex mais xam nañ ne fi ñu toll nii du jàll xam naa ba am na wax koo xam ne buñ dajee danaan ma bàyyil tooñ te bàyyil tooñ gi du mu mas a wax lan la dama ko respecté nag man projet bi dana tax du ma tudd kenn damay boole li ma neex ak li ma naqari comme li nga bëggoon a def defoo ko danaa la suturaal mais nañ moytu ñooñu waaw non am na ci ñoo xam ne xam nga yow Ousmane moom ni mel la mel kenn du sàcc kenn du nangam mais ñi ne Pastef ay nit lañ rek ay sénégalais lañ comme ñi nekk APR wala nangam man dama ne la am na nooy tegee mbir état Aliou Sall rakki Macky Sall mën nga cee dugal te du sàcc parce que la nga teg la wax kër gi kay boo ko defaree ba mu noppi def fi sécurité caméra yeeg yëpp di am kii bu dee sàcc bu amee xel du fi sàcc parce que day xam ne bu sàccee du raw. kooku du sàcc kon moo tax nit mën naa jubati suñ biir yor yeneen jikko kan moo la waxoon ne dañ toog fii ñu naan diw ak nangam tey mi ngi nii set na ci xolu askan wi folli nañ ko ci xol yi ci institution yi la des ma di ko fàttali rek li nga xam ne maanaam moom la waxoon te xam nga yàlla moom fàttali day profité jullit ma bàyyi ko rek mu bàyyi xel ci kàddu yi xam ne du kàddu kenn kàddoo ma amoon nañ ko président boo xamante ne ci Mali manifestant yi dañ ko dem fekk ci bureau muus ko ba muy xool benn place ñu bàyyi ko mu def waaw wàcc bu keneen ñëwaat ak ñu defaat noonu bu yàggee kuy ñëw di nga xam ne lii daloon na fi Yaya Sanogo lii dal na fi à bon attendeur sénégalais yi dégg fi ñoom am na foo xam ne duñ fa yegg comme ay kàddoom la na jéem a jubal rek président boobu de Yaya Sanogo de daa jubadi woon rek di waraka def yenn kàddu yeeg ak yenn kii bàyyi yenn yi nangam la moo tax bi